salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu maa ngi nuyu gars yi di leen ziar man la Ibrahima Ndoye taalibe Cheikh Makou Serigne Bo. waaw mbégte rek bég bi nga sargal Serigne Fallou rek wax na lépp amuñu leneen lu dul mbégte ñu ciy nekk chaque année di ko def ren yàlla dimbale ñu ñëw ak suñu première édition pour changer doxalin ñu ñëw ñu ngi nii lu ci baax gars yi la lu ci bon ñun la dañuy def mais bu loolu yàlla dañuy sant yàlla bu wér a wér te yéene nañ ci lu ëpp lii ak lii ak lii te bëgg nañ mu jëm. waaw sant yàlla rek sang yaaram évolution loolu dafa jaadu ndax borom bés bi rek munal na boppam kon boo jéemee ci moom lu ndaw rek loo ci yéene rek yàlla dina la ko defal te lii lancement la film bi ñëwagul buñ ci paree dëggantaan soobee yàlla dañ koy génne ci mbedd mi del ko woo population taxaw mooy suñu yéene loolu dooley borom bés bi la ñuy dem. waaw Idrissa macha allah di ko encouragé waat di ko gën a yokk loolu ndax def na lu raar ci actuellement jamono ji ndax di wóyoo sa sëriñ ba pare gëm ko di ko doxee raar na mais sant yàlla jàmbaar la def na li ko war mu gën a góorgóorlu rek amul tànk ginnaaw mbirum seex na bu dëggoo rek amul tànk ginnaaw ci kaw ci kanam rek ci lu baax. bu doon dañ la koy wax ci gàttal wala nga dem ma lay servir dama leen entrée laa la jox ay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yi ñëw fii ba ngoon nii laa koy jàppoo gaay loo ma indil ma teral ko. waaw xam nga gars yi bu situation tollee fenn léeg-léeg daje boo gis am na jiit dañ ma koy jiiñ lu ci bëri mais gars yee ne sama ginnaaw ñoo dooleel situation doole bi yëpp ñooma léegi ñëpp ñooma non non ñoom la ñoom ñoo jàpp ñun ñu ngi fii disponible nañ ci lépp waxtu bu ne fu ne ak lu ne heure bu ñu woowee rek ñu wuyu si la disponible nañ partout. man la Seynabou Ndiaye kor Aline Diallo madame Diallo yumpaañu xale yi di mag ci kër gi yaa ngi dégg li ma la wax Ibrahima Ndoye mii kenn mënu koo fay Ibrahima doom la ci biir kër gi Ibrahima Ndoye xamul guddi xamul bëccëg noppalikuwul tàkkusaan nii timis Ibrahima Ndoye jàpp na moom mooy nit koo xam ne jàpp na te bàyyiwul Ibrahima Ndoye saaga naa ko xas nañ ko wax nañ ko lu ne Ibrahima Ndoye du mel coono bi muy def fii ci kër gi nag yal na la ko yàlla fay papa yaayam yàlla métier bii nga nekk nii yal na la yàlla kawel ni état sëñ Fallou ga moo am jom bëgg yaayam bëgg ay mbokkam bëgg ñu ñun ñii nag bëgg Cheikh Pambisin dégg nga damaa gaaw a jooy nag waaye teg waaye ana soppe sëñ Alwali Maane Njaay na ñëpp jug taxaw ci kaw Alwali Maane Njaay Alwali Maane